salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. alhamdulillah. bismillahi rahmaani rahim. allahumma salli ala afsahi man nataxa bi daad wa ala alihi wa sahbihi assalikina subul rashad wa man warada mashrabahum wa tarassama xutaahum ila yawmin yub'athun. mbokk yi, ci turu daayira fulkul mashhud mi nga xam ne moo dajale sëti Cheikh Mouhamadul Bachir ci wet, maa ngi nuyu mbokk yi ñu fi fekk yépp ak yi ñi ñu dalal ci kilifteef ga Sëriñ Moustapha Jatara, di ko sant it ci cant gim ñu woo muy tomb bu boroomi xam-xam gëstu def ci waxtaan moo am solo lool. ñu ciy doxe di sargal sëriñ Saalihu Jonn ak sëriñ Madiama Ñang mi nga xam ne moo yoroon ci wàllu modération bi. daayira bi xam naa ne des ci wax tuuti ci leeral rek, ndax gannaaw bu ñuy jottalee suñu kàddu yu cant ba noppi ñu leeral ne daayira bi it kër sëriñ Mouhamadou Bachir la juddoo, ay sëtam wala ay sëtaatam ñi nga xam ne jotoon nañu digal ci seeni waajur ñu taxawul daayira boo xam ne ni dana dundal wàllu xam-xam wi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Bachir bàyyi ak njabootam, ci diggante li mu bind ak li mu nettali, ci diggante leeral ko maanaam tarjama ko wala ñu traduire ko ci yenn langue yu wute, ci njàngin yu wees yi, ba mu mën a nekk njariñ ci réew mi waaye mën a nekk njariñ it ci biti réew. loolu bokk na ci yitte ji ñu tënkoon gannaaw ba nga xam ne nag dañoo war a am bokk gu ñu dajale, ñu war ko sàmm ci tënk ak ci xamle. loolu mooy doxinu daayira bi. masha Allah, ñu ngi sant nag bu baax ñi nga xam ne ñoo ko séq ci ay groupe yu wute, ci ay fànn yu wute it di ca liggéey. yàlla ngi ñu defal sutura, ñu ngi am ay téere yu ñuy traduire, am na ci biir ñoo xam ne ñi ngi bindi téere yoo xam ne dañ koy jële ci biir Minanul Baaxil Xadim ngir saraax, ngir yaatal, ngir fecc yi fasu woon. xam naa ne buñ ci àndee ndimbalul yàlla ak ñaanu kilifa yi walla yàgg tuuti des na ci génn ay téere yi insha allah. kon sëriñ Saalihu am nañ mbégte lool ci ni nga indee maqaamu shukru, leeral ko ci maqaamaam, ci ni ko Cheikh Ahmadou Bamba dundee wala ni mu ko jàngalee wala sax ni mu ko gisee moom ci lislaam ak fi mu ko tibbee fa mu ko jëlee ci dalil ci lu Cheikh Mouhamadou Bassirou nettali. day mel ne buñ dee waxtaane Sëriñ Tuubaa waxtaane lu ca doomam nettali rawatina mu bind ko, luñ mën a jàpp la, ndax waxuma la jegee ga waaye xam nga da ko jar.
moo tax jotaay yu mel nii rawatina fii mu amee dafa am solo ndax teqental li nga xam ne noo ko moom nun yor murit te ay léewéen sunu njariñ rekk la ndax himma ji yépp bu teguwut ci xam-xam rek musiba am te li ñuy jàngi ak lu mu bari bari am nañ ci ay dalil fii luñ mën a teg suñu loxo moo xam ne tàmbalee ko moo xam ne mottale ko sunu kilifa yi jiitu def ci liggéey yu am solo ci bind ak dox damay wax ne li nga xam ne moom la waa kër Cheikh Ahmadou Bamba liggéey ci xam-xam am na solo lool waaye li ma ci gën a yéem mooy niñ ko xamee ci jëf ak ci jàng xam ne ku ci ne ci ñoom daje nga ak ay jamono la nga jàng walla la nga tërlu nga dajeek moom ci jamono ba gën a xam ba mos am zawq bi nga xam ne moom nga doon jàng ndeke xaw a wuteeg ñun sunu jamono tey ndax da ngay yër téere yi rek mën a nettali jàmbur walla sax nga rafetum xel mën a wax lu mën a dégg rek waaye amaana la mu laaj xam-xam la mu laaj dëgg-dëgg ci coonaak mën nañ caa bañ a àgg ñu ci bari kon loolu mooy valeur boo xam ne nii dañ ko war a dundal incarné ko waxuma la biir Touba waxuma la biir Sénégal waaye daawa bi dafa war a yaatu dem ba tugal ba niñ koy dunde fii ñu di ko dunde ci mbooleem réew yi nga xam ne waxuma la yi Cheikh Ahmadou Bamba jaar waaye ñi ngi dégg wala war nañoo dégg tur Cheikh Ahmadou Bamba loolu nag ñu ngi ci soññi kon borom xam-xam yu mel ne yéen sëñ Madiama ak sëñ Saliou ñu gën a sonn ci yaatal daawa bi ilmi yéen tomb bi ñu doon woote nag muy tomb shukru di lenn ci loo xam ne nii dafa nekk ci biir Minanul Baaxil Qadim kon bu ñu waxee loolu day mel ne kon liggéey bi ba tey dafa des ndax bu ñu mënee jël jotaay bu riche nii ay kilifa jotaayoo ko sonn ci dox ci wax ci waxtaane ci benn ca la benn kilifa defoon kon day mel ne kon war nañ leen a jaajëfal ñoom ay yeween nii nag lañ leen di sant ñoom mooy dundal ndona li nga xam ne ba nañ ko dundal xam-xam bi nga xam ne jeexar bi nañ ko te muy lu jafe ci jamono boobu nga xam ngeen jàng ni mu yombe léegi yombutoon noonu gis borom xam-xam bees wóolu xam-xamam yéwén ci xam-xamam rek dafa doon jafe ci jamono boobu moo tax boo déggee ñu ne laxas day mel ne laqarti ko na tey ndax ka gën a sori fa mu dem jàngi day mel ne bu doon démb kooko benn kilomètre rek la doxoon ndax ci moyen yàgg ka muy fekk tartari yoon ak yu ni mel kon nag lu ñu sonn rek doyut lii na ko yoon la ci ndax bu ngeen ñu ñemeeloo rek ñu am fit mën a dundal li ñu am walla li ñu bokk xam naa ne liñ ci bëggoon a wax lépp mënuñu ko wax li ñu amoon yéen yëpp mënuñu ko wax ndax xataayu jamono ji ak yeneen i yitte yi nga xam ne barab bi toggoon na ko war koo def loolu moo tax duñ ci mën a xuutal ak it li nga xam ne sëñ Madiama yaatalaat na ko gannaaw waxtaanu am solo bi sëñ Saliou def am na solo dugg na ci lu yi nga sew-sew yi nga xam ne fasu woon na dañu war ko teqarti ba mu neex a dégg ba bees mën cay jariñoo kon ñu ngi leen di sant bu baax ba tey ci turu daayira bi di ñaan yàlla nag jotaay bi bañ a doon jotaay bu njëkk bañ a doon jotaay bu mujj ñu seq ay yoon te li ñu fi wax mu doon sunu njariñ ñu jariñoo ko te yàlla dimbale ñu ba li ñu sóobu ci yoonu xam-xam ci kër Cheikh Ahmadou Bamba ñu àggale ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Bachiru kàddu yi am na solo lool
kàddu yi dal ne kàddu yi soññee la waaye kàddu la yoo xam ne it xamle na mbooloo mi ci li ko tax a jóg ak liggéey yu am solo yi nga xam ne mi ngi dox ngir jëm ci jàpp naa ne mbooloo mi tudd gi mu tudd fulkul mashxuun rek am na lu muy wane tara qasaida tawxidi munammaqatan fi fulkina alwaasici almashxuuni bi niami kon dañuy wax ne barke yooyu nga xam ne mooy xasaid yooyu yal na yàlla wàcce ko ci mbooloo mi di leen xamal ne daal mbooloo mi nga xam ne ñooy taxawee waxtaan yi ci daaray kaamil ci njiital sëñ Moustapha Diatara ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm te di wane seen mbégte di wane seen kontante ci ñoom bu baax a baax waaye di rafetlu liggéey yu am solo yi nga xam ne moom ngeen di taxawee bu ko defee xam naa ne dañuy ñëw rek ci délégation bi nga xam ne yàlla def na ñoom ñoo jot a teew mbooloo mi nga xam ne ñooy mbooloom fulkul mashxuun teew nañ fi ci délégation boo xam ne wax dëgg yàlla am ni ñu ñëwee day wane ne mbir mi itteel na leen jox nañ ko gëdd bu baax a baax ci ay kilifa yu góor ak ay kilifa yoo xam ne ay jigéen lañu bokk na ci ñooñu sëriñ Bachiru Mbàkke moom sëriñ Moodu Abdoulaye moom sëriñ Moustapha Bachir bokk na ca sëriñ Bachiru Mbàkke moom sëriñ Cheikh Xaadim Muntaxa Bachir ak sëriñ Abdul Hakim Mbàkke Cerno Muntaxa Bachir sëriñ Muntaxa Mbàkke Cerno Muntaxa Bachir sëriñ Moustapha Mbàkke Abdul Ahad Moustapha Bachir sëriñ Fallu Mbàkke Ahmad Moustapha Bachir sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ibnu sëriñ Abdul Ahad Moustapha Bachir sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Ahmad Moustapha Bachir sëriñ Cerno Mbàkke Mamor Muntaxa Bachir sëriñ Abdul Hakim Mbàkke ibnu sëriñ Cheikh Gaynde Fatma Muntaxa Bachir sëriñ Fallu Mbàkke ibnu Soxna Xadi Mbàkke bintu sëriñ Cheikh Astou Fall Bachir ak sëriñ Cheikh Ibra Mbàkke ibnu Mam Mor Muntaxa Bachir ak sëriñ Cheikh Nasir Touré ibnu Soxna Astou Cheikh Astou Fall Bachir sëriñ Abdul Hakim Mbàkke Bachir Saani ñaareel Moustapha Bachir sëriñ Fallu Mbàkke Mam Mor Muntaxa Bachir sëriñ Moustapha Mbàkke Abdourahman Muntaxa Bachir ak sëriñ Moustapha ibnu Soxna Bousso Muudu Abdullah Moustapha Bachir sëriñ soxna maa ummi Mbàkke Abdourahman Muntaxa Bachir ndaka noonu soxna Adja Fall bintu soxna Astu Moussa Bachir soxna Fat Mbàkke bintu sëriñ Moodu Abdullah Cheikh Astou Fall Bachir soxna Nday Astu Mbàkke bintu sëriñ Moodu Abdullah Cheikh Astou Fall Bachir kon gis ngeen délégation la boo xam ne bu takkoo takku la boo xam ne yaakaar naa ñoom bu ci ñeent rek teewoon day baax wala ñett wala kenn sax nag far benn waaye wax dëgg yàlla mbooloo mu toll nii bu ñu teewee ci ay góor ak i jigéen loola am na lu muy firndeel am na lu muy jëmmal kon daal wax dëgg yàlla bég nañ kontaan nañ lool ci teewaay bu am solo bi nga xam ne def ngeen ko ci mbooloo mi bu ko defee incha allahu lu aju ci waxtaan bi nga xam ne moo fi am suba mi ngi dugg ci gaaral boo xam ne dañ koy def ci téere bi nga xam ne mooy jazaa'u shakur fi jawaabi Abdul Latif mu aju ci tukkib sëriñ bi ci géej gi mu doon loo xam ne sëriñ bi moom moo ko nettalil boppam loola nag moom lañ fas yéenee gaaral mbokk mi nga xam ne moo koy def moom it di ko jàmbaare di ab gëstukat di suñu mbokk di sëriñ Mbàkke Jóob Xudar incha allahu moom moo koy taxawee ki nga xam ne mooy ñëw taxawee jataay bi ci wàllu idaara bi modération bi mooy sëriñ Seexuna Njaay Gédé incha allahu moom mooy ñëw taxawee li nga xam ne moom mooy modération bi kon ñi ngi santaan mbooloo mi bu baax a baax di sant sëriñ Saalix Jonn kon incha allahu dañuy jox sëñ Fàllu mi nga xam ne moo ubbi woon jataay bi bu ko defee mu tëjaat ko kon sëñ Fàllu kàddu yaa ngi noonu. jërëjëf sëñ ma sëñ Fàllu waaw xam naa sëñ Fàllu balaa kii balaa doxal balaa yeggale ñuy yëkkati kàddooy ziyaar yu màgg a màgg ak kàddooy tuub ak jéggalu ci suñu doomi sëriñ yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi di ko teg ci loxol sëñ Cheikh Mahamadou Bachir mi sëñ Abdoulaye ndax ñun kat lu lépp sëñ Cheikh Mahamadou Muntaqa la jotaay bi ni mu demee nii suñu xol yàlla xam ne looloo ci nekkoon waaye xamuñu woon ne sax ne noonu lay demee far mu demee noonu kon nag loolu ak cant la ci ndax kuréel gi nga xam ne moom la ñu indi
ñun dañoo jàppe suñ bopp kenn ci biir kuréel googu ndax comme ni ma ko waxee nii rek sama lépp moom Cheikh Mamadou Mountakha la te ñii ñooy ak njabootam kon maa ngi jéglu bu baax a baax ndax ñuy yëngu ci minan di ci bind di ci gëstu nga toog seen kanam di yëkkati ay kaddu loolu daa mel ni ak ñeme la ak kii waaye du lool sax ci ñun waaw kon ñu ngi ciy tuub bu baax a baax a baax te xam ne liñ ci wax lépp du dara ci li ngeen ci xam ak li ngeen ciy dajale waaw yàlla na suñu borom yeggale lépp kon loolu ab nuyoo la boo xam ne dañ ne nañ ko yëkkati teg ko ci seeni loxo ak ay kaddu yu jégglu bu baax a baax a baax toog giñ toog fii di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Saalix ci kaddu yooyu bu ko defee balaay sëñ Fallou di jël kaddu gi daa am lu ñu fi dab léegi incha allah mbooloo mi di Fulkul Mashxuun ci seen taxawaay ci wàllu xam-xam ak tasaare li nga xam ne mooy njàngale sëriñ bu mag bi am na jataay bu am solo boo xam ne fas yéene nañ koo amal ci bisab dibéer bii di ñëw ñu gën ko xam ci dimanche tombe ak fukki fan ak ñeent ci weeru safar muy dimanche bii di ñëw fële ca pencim daarul minan incha allahu waxtaan la woo xam ne tomb bi mi ngi aju ci alxidmatu bayna al madrasatayni alsharciya wal falsafiya mooy li ñuy tuddee xidma niñ ko xamee te mooy liggéey boo xam ne nit ki daf koy def muy jariñ ñeneen ci ñaari école bi nga xam ne ci wàllu sharia la ak bi nga xam ne ci wàllu falsafa la muy wàllu philosophie loolu nag thème la boo xam ne thème la bu am solo boo xam ne tëggiin wi rek tëggiinu xam-xam la boo ko defee incha allah loolu ka koy taxawee mooy professeur Galaye Ndiaye bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko bi bindoon sabilu salaam ci waxtu wi mooy 17h kon mbokk yi nga xam ne yëpp ñooy yëngatu ci wàllu xam-xam jataay boobu bu dimanche ci pencum daarul minan 17h incha allahu nañu ko teewee ndax jataay la boo xam ne buy am solo lay doon kon yàlla nañu yàlla àggale ci bis boobu kon sëñ Fallou ñu jox la kàddu gi. ok jërëjëf sëñ Madiama ci leeral yu am solo yooyu di profité rek di sant ki nga xam ne moo doon def conférence bi muy Serigne Saliou Dione ak sunu gan yu tedd yu màgg yi dalal tey muy daayira Fulkul Mashxuun bu Serigne Bassirou wax dëgg yàlla am taaral nañ jotaay bi waaye nag dañoo ñëw seen kër ndax ku ne kër Serigne Abdou Lahad na kër Serigne Bassirou ñëw nañ fi ñu war a ñëw di sant bu baax ci délégation bu am solo bi ñu indil te lépp nekk ci xam-xam rek xam naa dañuy fàttali te mu sóobe rek comme ni ko Madiama waxee muy exposé di livre Jasaawu Sakkoor de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñu ci ànd ak sëñ Mbacke Diop Xudar ki mu war a feggool jotaay bi nekk sëñ Cheikhouna Ndiaye Guédé moo ko war a modéré xam naa pour njëkkanteeg waxtu julli bi rek dañuy taxawlu foofu jox sëñ Bassirou mu def ñaan lu ñu tëj jotaay bi suba jaam incha allah ñu julli doog a dem incha allah. salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر